دهاني الذي كفى الخطوبة إلى ديور سم وهي توبة أذكره إن ساء فيها بسلام شكرا يقيني أسل مها الملام رجوت فيها منه وهو سلمنا طيب نفسي بفروض وسنن إرداه جل كما خجادا لأبيها وغربتها جادا لله ربي علي كوني عبدا له يخدم خير الكون سلمني بكونه سلاما من كل ما يجر لي ملاما لو لدى تبا سكورا تابا علي أقتفل به نقتابا إن ساء جل وفي الاثنين طيب نفسي وهو سل الكونين مني ختابي إليه ساكرا في سر مولد النبي ساكرا طيبت يا مولاي في اغترابي نفسي فبفجأ بالمنى ترابي وجب كل يوم يا وابو يا من له إياب وسام إجابة تجلوم لي ودايا ممن يحبني ومن عدايا ديار اجعل يا كريم جنة عن الأكين وديور الجنة اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وللعيال في دار سلام اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وللعيال في دار سلام اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وللعيال في دار سلام نجي جيغلو باخ yàlla dogal nañu daaw dañ ko fi defoon ñu ñëwaat ren fekke ko ñuy ñaanal suñu borom may nu ñu fekkewaat ko ay déwén yu bari ba kër gi mën a am ñépp gis ci seen bopp ndax li tax kër gi war a taxaw damay waxtaan ak sànq sëñ Bamba Mbuub ni ko bi sëñ Tuubaa di wax kër yi dafa yàgg ma ngi koy bind ca wala qad karam naan li suq dawa man futuhaatin akunu biha busra li man bi hudal islami qaddaana ndax futuhaat yi mooy kër sëñ Tuubaa yi nga xam ne l'islam geddoon na nga xam ni naar yi dañ fa nekkoon lu ne ñu di ko def fonk ñu l'islam di ko tuutal di ci fo ba tubaab bi jëlaat kër yi xamatuñu fu lu jëm àddina di dox ba sëñ Tuubaa am ay kër nga xam ni ñoom kër yéen jàkka yéen daan dem di fa jël ay soxna di fa julli di fa ngénte di fa def lépp di fa tuddi doom ñoom la ñu jëloon la tubaab bi nangu woon bi ñu demee ne ba kër sëñ Tuubaa yi nag ñëwaat loolee ñu daan def léegi ci kër sëñ Tuubaa la ñu koy defee nga xam ne sëñ Tuubaa kenn du moom ba mu ko bindee yàgg na muy bayit boobu ma doon wax léegi kon nag faw rek ñu jaayante kër sëñ Tuubaa gi am daaw dama ko laajoon am fi 500 euros ren nag ma bëgg bu matul 500 euros it na ko ëpp ma tàmbali ko ci soxna jaara yi nga xam ni soxna yi damay ñaan ngir jëmmi soxna jaara dara jooy soxna jaara mi nga xam ni mooy yaayu Ahmadou mooy waajuru Ahmadou yéen rek laa laaj 200 euros rek laa laaj ci soxna yi ñu indil ma ko fii ngir jëmmi sëñ Tuubaa
200 € rek laa leen di laaj soxna yi soxna si bi yow nag na nga ko tàmbali yaay sama rak ndax xam naa boo jógee ñëpp topp ci bàyyiwuma ci kenn nag soxna yi 200 € laa laaj ci soxna yi ngir jëmmi Seexu Jaara ñoo fekk ma ko fii barki sëñ Touba. soxna Jaara yaa baax doom mag ñi wànni yaa gën doom yow sa doom ji amul moroom Bamba doomi maam Jaara jërëjëf. ah waa kër Seex Béthio ñëw nañu de cuun laa sant de waaw góor soxna yi bisimilah na ñëw na mat 200 € laa lay soxna yi. soxna Jaara yaa baax doom mag ñi wànni yaa gën doom yow sa doom ji amul moroom Bamba doomi maam Jaara mas la julli te jàppul mas la julli te werudul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram buubal jërë ngeen jëf matagul de soxna si defe naa manqué na 70 €. maa ngi ñaan nag ñëpp jaayante ñëw leen barki sëñ Touba 70 € dong ci des. ah soxna Jaara kon ñëw na jërëjëf yal na màgg te jub barki xasida yi na ngeen ko ñaanal bu baax soxna Jaara yàlla na dund bay ñëw ci kër sëñ Touba gi ñu koy jàngal barki sëñ Touba. soxna yi de matal nañu waaye xam naa ni day maa ngi koy tàmbali ci Baye Fall yi. la ilaha illallah la ilaha illallah Baye Fall yi laaj 200 € rek ngir jëmmi sëriñ bi. Baye Fall yi bu dee Seex Ibra li mu am ëllëg dina ko bokk ak yéen ku ko gëm rek na ñoo fekk ba fii na mat 200 barki sëñ Touba bu ko ëppee baax na. la ilaha illallah la ilaha illallah Seex Ibra la ilaha illallah dabay maam Sayid na bu Njaay fal yaa ñu ginde Alim Badara gisuma la de Baye Fall jërëjëf Baye Fall. sëñ Maamu Ndaw moom dama koy wax dafa nuroog Seex Ibra barki sëñ Touba dama ko koy wax saa su ne fu ma ko gisee muy daagu rek day mel ne Seex Ibra booy ñëw bismillah jërë ngeen jëf. Baye Fall yi defe naa des na 80 € de ana Baye Fall yi Serifo Faal ay dara nar bi yaa moom Kawsara lil qaadati al ujur wal masaliw bi tay wal jasbi wa inni salih Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw jox leen ma nopp yi ñu sant Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw ooy Seex Bamba sant leen borom jamono li tax ma wax ji daa mandu te sell te ragal yàlla boromam sant leen borom jamono maa ngi ñaan ngir jëmmi Serigne Touba nag bii moom fii lay bàyyee
ma tàmbale ko ci sëñ Modou Moustapha sëriñ Fallu sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Khadir soxna May sëriñ Saalihu Cheikh Mouhamadou Mourtada ma bëgg rek képp koo xam ne doomu sëñ Tuubaa yii kenn mës nga ci wax ak kenn rek wala mës nga ci jébbalu kenn wala nga am ci kenn koo xam ni sàmmante ngeen nag wóllëre ngir bu ëllëgee ngeen tase yomal xiyam ne ñëw fekk ma fii jox ma addiya ci doomu sëñ Tuubaa yooyu ku ci nekk rek doomu sëñ Tuubaa yooyu ne ku nekk rek ñoo jox ma addiya doomu sëñ Tuubaa yi maa ngi leen koy ñaan bu baax di ko dagaan su ko defee li ma ñaanoon mat li ma doon sàkku mat ma xool sama sëriñ lii de sëñ Ousmane kay xooloon ba xam ndax mat na li ma doon wax ah kon nag bu matee nag dama bëgg ñun ñëpp rek ñu sant sëñ Tuubaa jërëjëfate xaadim rasulo jërëjëfate xaadim rasulo jërëjëfate dégguma leen jërëjëfate xaadim rasul jërëjëfate xaadim rasulo jërëjëfate xaadim rasulo jërëjëfate wax leen rasulo jërëjëfate xaadim rasulo wax leen jërëjëfate xaadim rasulo jërëjëfate xaadim rasulo xaadim rasulo jërëjëfate xaadim rasulo jaarama maam Seex Ibrahima Faalo jaarama maam Seex Ibrahima Faale jug leen màggal Seebra Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jug leen màggal Seebra Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jug leen màggal Seebra Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jug leen màggal Seebra Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal jug leen màggal Seebra Faal jaarama maam Seex Ibrahima Faal si man ñaata la ah alhamdulillah moom daal xam naa ni sëñ Tuubaa kenn du moom li ma doon laaj ëpp na 1000 euros bu manqué 50 kon nag 50 bi dama bëgg mu mat mu doon 1000 euros maa ngi ñaan nag képp ku ko def maanaam est-ce que sëñ Moussa daa mel ne da nga am sens xam nga lu tax nga am sens dama doon wax ni képp ku ko matal danañu yokk ñu ngi ñaan ci Serigne Touba ñu yokkal sa fan ñeent fukki guddi ñeent fukki fan
gannaaw mat na nag ñeent fukk boobu xaw ma koo koy bokkal waaye yokk nañ ko barki sëñ Tuubaa. ana Baye Bass dafa sori Baye Bass moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa saal bi ñi ci waañ bi ñi ci couloir bi sang si toog ñëpp maa ngi ñaan ci barakatu xaadim rasulillahi Mbàkke mi ñu dajale fii ñëpp may ma nopp 5 minutes rek ma am lu ma jàllale. ñi nekk ci couloir yi Baye Abbas Dieye ñi nekk ci couloir yi nañ dugg si na ma ñëpp may nopp. Cheikh Ibrahima Seck may leen ma nopp tuuti rek 5 minutes bu soobee yàlla du yàgg. soxna Ndey Fatou Fall maa ngi ñaan ñu may ma nopp rek tuuti. wool ma Abbas Dieye ku nekk ci couloir bi na nga dugg ci biir. ku bokk daayira Anvers na dugg ci biir saal bi teewlu li ñuy wax ñu bokk liggéeyal sëñ Touba mu nangul ñu ko barakati maam Cheikh Ibra Fall. 500 la doon sàkku yàlla dogal na ni 1000 yi mat na ba ëpp na te sëriñ bi rek a tax kon nag jébbal nañ la ko barke sëñ Touba. bisimilah du ñëpp dugg na couloir bi kenn nekkatu fa de wax ji du yàgg de lu gàtt lay doon. maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di jiite ci nuyoo bi suñu yaakaar àdduna ak àlaxira Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér cëng su fi yàggee nag na barke lool barke bi yàlla na laaw ba egg si ñun ñëpp dundam gi yàlla na fawxa ku mës a dund ci àdduna ci barakati xaadim rasul. maa ngi ziar bu baax kilifa jotaay bi sëñ Abdou Aziz Majalis di ziar sëñ bi Buso di ziar suñu magum taalibe Bayloo di ziar suñu jëwriñ mënuma ko wooyee sax jëwriñ suñu sëriñ déedéet doyut de xaw ma lu ma koy wooyee xanaa ñi ma bokkal daara ji wutal ko tur sëñ Modou Abdoulahi Mbacké yàlla na nga fi yàgg te wér. lii yépp yow a Mbacké tey day bis boo xam ne si dama tibb sama biir xol 99 ba léegi maa ngi ñoŋ-ñoŋi ci daara ji di dugg ko génn di jiim di jëm waaye bu ma xoolee table bi tey fa ñu commencé ba fi ñu egsi il faut que ma seedal leen ko yéen seeti Sëñ Tuubaa yi fi teew. toog naa ci daayira bi mag di saaga moroomam ñuy xëccoo waat naa ci yàlla toog naa fi ñu bëgg a jàng benn mois bi mënuñu ko jàng. daayira naa fi daayira bi ba mu jeex waat naa ci yàlla ñetti nit ñoo ranu daayira bi ñetti nit man damaa lim sax seen tur mais jëru ko. tey bu ñu demee ba egg fii ci dëkk bi ak Belgique gii ak ni mu mel ak ni fi seytaane dijoo ñu jaayanteeg suñuy xol jaayanteeg Serigne Touba bàyyi suñuy itte di fi teew di ñoŋ-ñoŋi ba egg fii mënumaa ñàkk tibb sama xol seereel leen sant gu may sant yàlla sant gu may sant Serigne Touba sant gu may sant Serigne Modou Abdoulahi Mbacké mii. ndax Mbacké bi ngay jot ci liggéey bi de la nga waxoon duma ko fàtte bu mukk. dangaa dikk ci bopp liggéey bi lu ne jaar na fi jënd nañ fi kër sax ba dem visiter ko ba joxe avance mais sottiwut bi sëñ bi egsee ci bopp liggéey bi nag kenn ku ne ngune kenn ku ne laaj kenn ku ne bëgg daal di devancer liggéey bi mun leen déedéet dara du fi am bàyyi leen maag jëmm yi ma defar jëmm yi bañ mel ni ñu war a mel bu ëllëgee lu ngeen songati daanu ko yaa ko waxoon Mbacké résultat baa ngi nii tey jërëjëf. jëmm yi li nga def si ñun Mbacké mënoo ko xam waaye dañ ko seetleel ñi fi teewal ahlu Mbacké yépp ba nga xam ko Mbacké yal na la yàlla teral yal na nga faw xa kullu seen askan yépp ku ci dund yàlla na ko sutu fan te ba ànd ak barke Mbacké jërëjëf. loolu nag jeex na ma am ñan la wu may wax wu tuuti rek te bañ a bari
ñun amuñu lu ëpp lu fawxa lu gën a rafet nekk taalibe sëñ Tuubaa loolu képp la ñu bëgg Mbàkke bëgguñu leneen yàlla nañu ko nangul soxna yi teew fii ma gis naa ci ñoo xam fi ñépp seeni sas mat na te bu ñu soxlaa togg yéenay togg am na ñu bari doo dégg seen tur mukk mais ñoo may njëkk a cotiser fuuf ma bëgg leen a wax li leen nag li ñu def macha allah ñëpp teg nañ ci seen bët mën nañ ko waaye li ci kanam moo ko faw ko junni yoon dama bëggoon kenn ku ne la nga defoon ba nga gis ni def nga ko na nga ko def ne pisting boo commencé te dëgmal li ci kanam takk sa laxasaay saal bi kat mën naa am na ñu ñibbi mais ñi fi teew ko si néew bu ñu jaayanteeg sëñ Tuubaa tey ni fës ka yeneen naa tàbbi ci carnet bi te dootuma may manqué sama sas ba kilo kër gi taxaw loolooy taxawal kër gi mën nañ ko soxna xujja soxna Aysatu soxna bi mun maa lim ñëpp mu limee kenn soxna Ndey Faat ku ma lim doy na kenn ku ne ci yéen maa ngi lay ñaan ci barkete Xaadim Rasul boo demee ba sa kër jëlal sa téléphone seet ñi nga gën a miin ci dëkk bi wala ñi nga gën a yab wala ñi nga bëgg a dimbali nga womman ñu ci juróom indi ko ci liggéey bi yomb na boo woy Baye Abbas mu dugal seen tur liggéey bi continuer li ñu bëgg kat kenn du fi ñëw di ñu ko defal ñun ñoo ko war a def te amu ci kenn ku Serigne Touba ñëw wala mu woola wala mu laab ñun ñoo suñuy maam suñuy baay ak ñun ñii ñoo dem raam sukk jébalu joxe suñu bopp te Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul kenn du ko nettali kenn fees na dell jamono amul lu ñuy laam-laamee li ci suñu poos yi nag moom wax dëgg fa yàlla ñoo ko moom kum neex tabaxal ay étage kum neex jëndal oto bu rafet kum neex dafa waaye lu ci waaye génne ci xolam defal ko Serigne Touba bis dana ñëw nga xam ne loolu rek a wóor maa ngi ñaan képp ku fi teew Abdou Fall yaa ngi may dégg ak waa kuréel gi yéen a ngi may dégg yéen li ma leen di sas mooy njàng mi ngeen jàng neex na lool xale yi màgg nañ bëgg naa ngeen jaayalte ci barke Serigne Touba wutal ñu kuréel tout temps goo xam si 10 ans ba 15 ans jàng xasida yu sell tooyal suñu xol yi loolu mooy seenu sas bëgg naa nag bu leen kenn di man ci joxe bi jàng xasida day martaba ci yoonu murit ak jagleel la du da nga kii rek yàlla xiir la ci ngay jàng mu neex déedéet mais boo ci boolee di ñuqi di joxe nag kenn xamul fooy egg maa ngi ñaan ñaar yi Abdou Fall yow yaa yëlif kuréel gi déjà man nee naa Abbas kuréel gi bu génnee daayira bi wéet parce que jigéen na 28 kon 28 yooyu dañu bëggoon kenn ku ne boo bokkee Hizbut Tarqiyyah alhamdulilahi rabbil alamin kër goo bokk alhamdulilah bu fa ne yàcc mukk na nga man ci ñëpp waaye daara Sëñ Tuubaa ji ñu bokk itam bu leen ci kenn di man li ma yéene sama bopp moom laa di yéene wat naa ko ci yàlla na ma ñëpp di dégg képp kuy ronu daayira Sëriñ Tuubaa bii kum manti doon maa ngi lay ñaan nga jaayante waat jaayante bu bees tàq xam ni lii kat sottee gut xaalis dong nga koy def te am nañ xaalis nañ bàyyi caaxaan yi te liggéey Sëñ Tuubaa te sellal ko bu fii jegee lépp lu ñu bëgg te day jag waat naa ko ci yàlla jëru sax may laaj Sëñ Modou Abdoulaye man mën naa ko kitaabul sama bopp kon maa ngi ñaan carnet bi dem na 170 képp ku fi nekk aw sas la ci yow nga yóbbaale ko fa nga jëm Sëñ Abo yaa ngi may dégg xawma ku nekk président ASB bi mais bëgg naa ku bokk ca mbooloo moomu yëg ni ñoo ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey fii la toll bu ci ñëpp tegee seen loxo mu dem maa ngi bañ a guddal kàddu yi waaye nag fu ma jaar eggale lii ndaxte booy ànd ak nit ren ba déwén ngeen di jógandoo di tegandoo di dem di dikk kenn attewu leen mën naa waat ni nëbbalante ayib am na ci kon ñi ma àndal liggéey bi maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di balu xaq bu wér cëñ ci lu ma yëg ak ci lu ma yëgut képp ku ma ci benn day tuub naa ko yàlla rek a tax may wax aw ma ci benn xarma yàlla ki ci gën a tuuti ba ca gën a mag laa ñépp maa ngi leen di balu xaq tamit dëgg ci man wér cëñ yàlla nañu yàlla boole jéggal maa ngi leen di sagoon ak yéen ñëpp wax dëgg yàlla sama jënn bii sama jëm ji yéen a ma ko gënal fuuf yàlla nañ fi yàgg te wér yàlla nañu àgg ci liggéey Sëñ Tuubaa te ñongoon ñu ko barke Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf. jërëjëf Buri Saadix jërëjëf kon nag dañuy rek wéyale liggéey bi may woo sëñ
Fallou Ciss sëñ Fallou Ciss nag damay taxaw ci moom li tax may taxaw ci moom mooy day sunu doom di jëwriñu tuut tànk yi ba may dëkkax waajuram sëñ Saliou Ciss mi toog boobu ganee seegul àdduna te boobu ñoo dëkkoon fii ci dëkk bi tey yàlla def mu gane si àdduna ba màgg ba tàbbi ci daara ji ba doon jëwriñu tuut tànk yi doon jàmbaar tey jii daaw ba ñu ñëwee ci jaayante bi dañoo yëkkati 900 euros tàbbal ko ci liggéey bi ba ñu yeggee ca daara ja ma seeral leen ne seen 900 euros yi wecc na lépp lu ñu jaayante keroog ca bërëb ba ndax dañ leen sasul dara da ngeen nekk ay ndaw toll ci jàng kon boo leen góorgóorloo ba dajale 900 euros Mbàkke waaw baax na naa leen ko ren ñu toog ca daara ja di waaj bés bi ñu ne ma bàyyi jëwriñ ren de fas yéene nañu tàbbal 5000 euros ci liggéey bi kon loolu nag jar na taxaw sargal leen waaye du ma yem rek ci loolu ndax du rek joxe bi waaye kenn du leen gis ci dëkk bi di leen wax cam ndax yaru Sëñ Tuubaa te lii ñuy wut day bërëb boo xamante ne loolu dong lañ ci namm mooy bërëb bu ñu rawalee sunu jëmm yi ndax muccuñu nag tey jii am na ñu mag ci biir dëkk bi te tey boo leen gisoon seenu melokaan dëgg-dëgg doo leen nawloo kon nag ñun ñii sax bërëb boobu dañ ko yittewoo ngir dafa rawale sunuy jëmm rawatina nag sunu ndaw yi ndax loolu mooy liggéey bi fexe ba ñàkk ndaw yi ci bërëb man leen tàggat ci lislaam waaye tàggat leen ci njàngaleb sëñ bi ndax loolu moo leen mën a muccaloo fii muccaloo lañ fañ jëm kon nag sëñ Fallou ñu ngi leen di woo bisimilah. am na mbokk mu joxe léegi 400 euros waaye nee na bu kenn wax turam
kàddu yi doonte sax benn minute la wala benn simili mu sànni ci kàddu ci turu ndaw yi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu te di siyaar ñëpp xanaa moom kàddu yi dinañu diis lool waaye dañuy indi ay kàddu seede rek ci nga xam ni ñoom laa àndal liggéey bi di ay jàmbaar lool ndaxte daanaka si asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu te di siyaar ñëpp di jégal bu baax ci kàddu yi ndaxte daanaka dinañu xaw a diis waaye di indi ay kàddu yu seede rek ci ñi nga xam ni ñoom laa àndal liggéey bi di ci jiital di sant suñu jëwriñ yi ak suñu kilifa yi nga xam ni ñoo ñu teg ci yoon bi ba li ñu jëf ni ñu mën koo jëf ginnaaw lépp sëñ bi la sëñ bi moo waral lii lépp ndaxte daanaka jàmbar amul kun dimbali moo am te mën nañoo dañuy sant bu baax a baax na sëñ bi moom dimbali nañu ndax daanaka fan yére maa ngi ko doon wax ci daara ja ay jamono dañu daan sonn pour dañu daan soññ pour ñu ñëw ci daara ja waaye dañ daan ay xeetu lay yu ne daan nañ ko indi pour bañ a ñëw waaye soo xoolee léegi samedi su jotee sax te ñëw ñu daara sax maanaam dañuy mel ni ku nekkul te loolu lépp tawfeex sëñ bi la ndax sëñ bi moom ku mu woo rek moom da ngay wuy si lii lépp rek ndimbal sëñ bi la du suñu jàmbaar du suñu góore du suñu dara lépp da nga koy delloo sëñ bi rek di sant sëñ bu baax a baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax ñu ngi tubb bu baax ci kàddu yi